C'est chaud. C'est chaud, non? Ah. Li moo tax ma bëgg a dem France toog fa. Dafa tàng. Oh là là. Oh, oh. Oh, tàng na. C'est chaud, Afrique. Et ce que donc toi, ce dos qui se couche sur le poids de l'immunité, sur un gros trembant, Afrique dafa tàng. Borom bitik. Assalamu alaikum. C'est fantastique. Oui, oui, yow da ngaa baax quoi. Voilà, yaa ngi ci jàmm hein? Ah oui, c'est ça, c'est ça. Ba nit ñi ñu ngi fay di leen lépp te duñ la fay. Ay clients. Ah oui, c'est ça, oui. C'est fantastique. Voilà, c'est bien hein. Léegi dama bëgg a préparer benn omelette. Ma bëgg nga jaay ma 3 nen. Ouais, nen bœuf. Nen bœuf. Oui, nen bœuf. Ah, kii nenu bœuf la wala ordinaire wala ginaaru élevage quoi. Non, ginaar élevage. Ah oui, baax na. C'est bien, c'est bien. Léegi jaay ma 100 francs poobar. 100 francs poobar. Voilà, c'est ça, hein, 100 francs poobar. Donne-moi beurre dagg. Pot. 100 francs, oui, 100 francs. Jox ma soble. Soble. Jox ma 100 francs. 100 francs. Oui. Voilà. C'est fantastique. Lii moom dina baax. Jox ma saf-safal quoi, saf-safal. Saf-safal bu mu am rek, saf-safal bu mu am rek. Waaw. Voilà, c'est ça. Yow da ngaa baax hein? Oui. Ça reste ma xool omelette bi. Waa léegi am nga pain hein? Waaw jox ma pain. Jox ma demi pain. Ouais. Demi pain hein? Oui, allez, calculez le money. Oui, le money c'est combien? 700 hein? Voilà, léegi defal ma ko ci mbuus. Oui, ci mbuus ouais. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup. Merci. Oui, merci. Il reste mon monnaie. Oui, c'est ça. Oui, am nga ndox mu sedd. Jox ma benn mbuusu ndox bu sedd. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Allez, merci beaucoup. Et nekkal ci jàmm. Merci beaucoup. Sénégal moo neex. Sénégal moo neex. Sénégal gi gën a neex. Gis. Suba teel bu la góor tànn meew. Midi keng ceeb bu jën xobu cut. Ndaxum gala seet kuy. Ñam guro weex taal na di des yaa. Je suis fatigué quoi. Sonn.
ngi taxawaalu gone day jàng boo mënul jàng boo màggee tricherie ngay doon ak sàcc di jël concept jàng yi di ko utiliser n'importe quoi loolu tricherie c'est égal à échec ay leen sàcc boo nekkee xale da ngeen jàng école ay jàngoo école coon mooy ngand coon moo mën a woy oh c'est bëf c'est bien cochon de lait sàcc baaxuloo wey coon foofu la xaama ñëw biisaat la nga xam wala la nga demaat ci beneen suuf balaa ko defal beneen ma préparé sama omelette bi aka mën a woy ay sax la ak ñoo mën a nekk nii waaw xam nga du mu war kat sax fu muy wax rek ay waay Dans son manteau rouge et blanc, tu joueras. Dans les cheminées, tu descendras, dont tu as rêvé. Petit garçon, il est l'heure d'aller se coucher. Les yeux sont voiles. Mooy bët yu rëy. Les yeux sont voiles. Boo leen ko déggee mooy bët yu rëy. Écoutez les étoiles. Tout est calme, reposé, attendu les crochettes intendant brûler. Demain matin, petit garçon, tu joueras dans les cheminées, tu descendras quand tu auras réveil. Petit garçon, il est l'heure d'aller se coucher. Ma toog ca tubaab ya way tubaab bi naan ma nii di ma photo naan ma non pas jeter du fleur de man de toggal nga ma ay nen di ma ko jox seetal nga ma Bakar waay waay balaa ba fa nga tëdd yàlla sa suuf seddee la yaa baax maa liggéey sa kër nag dangaa gore yow leen seq lépp mënuma ko wax bu boobaa du baax man damay togg yaay wala
Dans 2 minutes mu ñor 2 minutes. Wow. Wait. Yo này. Nit balaa lekk da ngaa war a raxasu sangu am hygiène waaye togg dafa metti waaye yaa yore waaye Sénégal, voici Sénégal invité naa leen ci sama plat bu neex bii ma togg omelette la classe. Venez manger tout le monde ñëw leen dëkkandoo yi oh ñëw leen ngeen lekk waaw waay ndeysaan ñëw leen lekk waay waaw waaw seen ñamu bët seen ñamu bët way hay ndeysaan cay kooku kooku togg mu metti waaw les cocochons se jouent pas de machin se jouent pas les cocochons se jouent pas de machin se jouent pas dis-moi. Wow. La la la. Piment bi sax na. La cocochon se joue parler pas de machin se joue parler. Bravo. Le ciel est là. Oh, le ciel de Dieu. Oh, sans de type. Oh, quel beau le ciel. Oh, le ciel que j'ai vu rouge, qui dit oui. Hein? J'ai ressenti. Qui dit oui,
au pied sur le midi, alors gravement tu vas me répondre. Fils imbécile, c'est cet arbre-là. Splendidement. Donne des fruits en pas à pas. Ah ouais. David Diop. Non, c'est un bon écrivain, quoi, là, David Diop, là. David Dénéric. Amateur historien. Le David. Dis donc, David. Il a beaucoup travaillé dans l'histoire du Sénégal et l'Atlantique. Quand son mamie nous Japon, yobu, les dor, les khut, les ray. Dans les fleuves de Bandiagara et tout ça. David Diop, bon Dieu. Le David Diop là. Non, John, même avec. Ah, d'accord, Malaka la moom. Mais même tuuti. David Diop.